mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngabou Xam-Xam TV. ñun lii ñuy def nii ñi ñu jiitu bu ñu ko defoon mbir mi du egg ampleur bi te nag fu ñu ko foogee nag ndekete weesu woon na ko kan fii moo bëgg doomam mujje foofu ñi mu dal sax ñoom seen bopp ñoo ngi naan lii nattu la mënuma ci dara waaye maa ngi bëgg a tuub loolu mooy wane ni kenn bëggu ko waaye di phénomène demoon na ba nga xam ne ci école yi la ñuy taxaw di recruter xale yi di leen jox ay portable wala xaalis pour mu leen détourner loolu waral ni bu ñu réagir woon dañuy xëy yeewu ñun ñëpp kenn ku ne ñu ne la sa biir kër sa nangam ma nga ca te rawaguñ ci sax et c'est pourquoi cette loi si elle doit être renforcée même elle le sera et nous insistons man nag duma justice du man may appliquer waaye la justice doit veiller à l'application totale, intégrale, impartiale et parfaite de cette loi parce qu'il y va des intérêts supérieurs de cette nation. Et j'ai entendu beaucoup de gesticulations dans des pays étrangers, particulièrement la France. S'ils ont opté pour ces pratiques que je ne veux même pas nommer, c'est leur problème, mais nous n'avons pas de leçon à recevoir d'eux. Absolument pas de leçon. Aucune leçon. S'il y a intolérance, on doit le chercher dans ces pays. Ou pas plus tard qu'il y a 4 jours, une avocate a été attaquée parce qu'elle s'est fait interviewer avec un foulard sur la tête. C'est ça l'intolérance. C'est ces pays-là qui sont intolérants. Nous n'avons pas de leçon de recevoir de personne. Le peuple sénégalais souverain, dans sa totalité, je ne dis même pas dans sa majorité, ne veut pas de ces pratiques ici au Sénégal. Barki dem dama doon waxtaan ak un de mes ministres mu ne ma oui l'objectif c'est de casser la chaîne de transmission du VIH ma ne ko non l'objectif n'est pas de casser la chaîne de transmission, c'est un des objectifs sous-jacents mais l'objectif principal c'est de mettre un terme à la prolifération du phénomène. Ça l'objectif principal. Kon loolu jàpp naa ni am nañu satisfaction pour le moment ci application de la loi et nous insistons parce que nag bëri na lu ñu ciy wax fii il sera pas question de cacher les gros poissons parce que ñooñu ñoo wasaare affaire bi en réalité les gros poissons ñi nga xam ne yor nañ seeni milliards yor xaalis mën a détourner facilement ay jeunes nous insistons pour que les choses aillent à leur terme pour que le pays soit débarrassé de ces pratiques dont nous ne voulons pas.